mu ne jigéen bu doon umra wala muy aj Makka laata muy matal mu far gis baax kon nan lay motalee jaamu yàlla googu di umra gi wala aj gi. waaw ku gis baax de mën naa armal moom donte armalagutoon gis baax day armal waaye nag du wër kaaba ga. soxna Aïcha radiyallahu anha bi mu ajee ànd ak yëpp islaam loolu dool na ko waaye dafa armal daf yëpp ba mu des tawaaf ba mu setee la dem tawaaf. bu fekkee abonné goo maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi. ci kaaba ga la kon bu armalee day toog ba set bu setee dem def umraam bu dee aj la mu armal dem ci barab yëpp dem arab Mina dem Arafa bàyyi tawaaf bi saa bu setee tawaaf mu des nag bu fekkee mënu fee toog ba boobu mooy nit koo xam ne tey ñi war a àndal dañuy ñibbi njëkk muy sat benn ci ñaar yi moo mën a am mu ñibbi yóbbaale armal nga xam ne ba déwén buy dellu siwaat di aj si armal gaa ngi ci kaw lépp lu ñuy tere ko am na dañ koy tere loolu fitna la walla mu yeewee ko te armal muy su jëkk-jëkk yàqu ko nii moo tax foofu borom xam-xam ci masab bi dañuy wax ne am na ci kilifay ngir mi koo xam ne da doon wax ne lu mel noonu bu amee ku ñuy wax Mughira ibnu Abdurahman dañuy may jigéen ji mu dem tawaaf ànd ak ñàkk setam te loolu waxi imam Abu Hanifa la moom day wax ne moom ñàkk set du sart ci tawaaf waaye nag bu ko nit ki defee day tur dara day mel ne su fekkee daa nar a ñibbi moom yóbbaale ak armal ba déwénu jàmm dem nag jëfandikoo ngir moomu mën a matal ak jaamu yàlla am door a ñibbi moo gën muy dem te xamul kay lay ñibbi si loolu ci mazhab bi am nañu ko wax bu dul loolu li fi des rek mooy mu ñibbi waaye nag xam ne ab muhrima la te gis ngeen ko armal lañ koy tare ni mu bare boo bëggee toog ba déwén mu door la ci ñëw te xamul dara mën a ñëwaatam déet loolu fitna la nag la kon li gën a woyof foofu mu jëfandikoo mazhab imam Abi Hanifa daal di dem wëri kaaba ga ànd ak ñàkk setam bu ma nee tur dara mu tur dara donte it nag ci mazhab bi moo xëy moom daa waxoon ne te it loolu maliki yoon yi nekk Basra nettali nañ ko jëlee ko ci imam Malik waaw koo xam ne dafa wër kaaba gi te ba mu ko wër laabul xam nga wër ga baaxul waaye jógee na fa ñibbi fa mu dëkk ñibbi seen Sénégal mosala door a xam ne ba mu wër laabutoon dañ koy wax ne ko baax na jéggal nañ ko rox su boobu nag mën nañ ko may soxna soosu boobaa mu def ko te ñibbi. koo xam ne day tukki ci avion te xamul nag heure julli mu ne kon nan la koy tollalee. na ko laaj ndax jamono yi ñu toll sëñ Cheikh xam waxtu julli jafeetu daanaka application yi téléphone boo yor biir avion bi sax ñaareel li ci ëpp danañ di wax waxtu julli jotee ndax réew yi nga romb foo toll julli jot fa julli ko dalay war boo tisbaar jotoon ci nga toll Sénégal tisbaar jot fi da ngay mën a julli biir avion bi kon bu fekkee ne moom julli jotut mu dugg bu doon tisbaar daa jot mu leer ko ne ginnaaw timis làgg moom mën naa julli tisbaar ak takkusaan door dugg ci avion bi waaye bu fekkee nag ne moom waxtu wi muy dem julli jotagut du sañee julli moom ndax kenn du julli te waxtu jotut waaye nag bu laajee léeg-léeg sax mën naa am mu gëstu avion bi heure sàngam mi ngi toll barab sàngam barab boobu bu ñu fee toll day desante ak tisbaar jot bu ci defee yitte rek dana xam bu waxtu jotee kañ waxtu wi lan la bu ko defee buy julli nag ci avion te du avion boo xam ne mën ngaa taxaw ak sëgg si gi da ngay toog fi nga toog fu avion bi jublu baax na foofu ngay jublu di junju rukkoo yi ak sujjóot yi bu ko defee sujjóot yi gën a suufee rukkoo yi foofu nag kenn du jute kenn ko ne day julli boppam. ndax bu ko neexee bu fekkee ne xamul heure julli bi mën naa julli avant avion bi di décoller. ci kaw waxtu wi tàbbi waaye kenn du julli moom di wax tàbbi woon bu fekkee daal tisbaar jot na moom mën naa julli tisbaar ak takkusaan door a départ bu doon timis la mën naa julli timis ak gee waaye bu fekkoon ne ay 11h ci suba la fi jógee kooku moom sëñ ta di julli te avion bi waxtu julli jotagut ngir layee ne bu waxtu julli jot da koy fekk ci avion bi. kii day laaj mu ne xaraamal gi xaraamal lekk mbaam xuux luy sabab bi. borom bi moo wax ne rëjs la qul laa ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'amin yat'amuhu illa an yakuna
dama naw masfuhan aw lahma xinziir fa innahu rijsun borom bi neen lu bon la mbaam xuux lu bon la. dem nañ ba xam-xam saxal ne yàpp mbaam xuux lépp lor la ay jàngoro nga ci yoo xam ne boo ko doon togg ci tàngoor wi gën a tàng du dee bu duggee ci nit day yàq wér-gu-yaramam waaye ba ko lislaam di tere boobu lépp kenn xamu ko borom bi daa wax ne yuxillu lahum at-tayyibaat wa yuxarrimu alayhim al-xabaa'is li yàlla daganal yépp yu baax lañ waaye li mu araamal yépp yu bon lañ lépp lu mu araamal moo xam nga njariñ lor ja wala xamoo ko lu bon la lu mu daganal nooy lu tey la lu baax la loolu bu ko jullit xasee gëm day xam ne mbaam xuux yàlla ko araamal dem nañ nag ba xam-xam dëggal loolu ndax gis nañ ci ay sax wala yu mel noonu yu ci nekk yoo xam ne dara mënu ko rey aw tàngoor mënu ko rey te bu ko nit lekkee da koy lekkale mu dugg ci biiram bari na wér du yu am ci ñi koy jëfandikoo ñoo xam ne bu leen xasee daal kenn mënu leen a faj moo tax yërmande yàlla la ak mbaaxam li bon mu araamal ko ci noonu. laaj bi ñu mujj day laaj li ñuy tuddee phocosérie ndax dañ koy jàppee mbaam xuux wala déet. phocosérie sëriñ Cheikh mbaam xuux la mbaam xuux daa am xinziirul barri ak xinziirul waxsh al xinziir al waxshi fii ci Mauritanie danañ koy tuddee al ar seeni waroom xam-xam iftaa yañ ci joxe mooy mbaam xuux la seeni borom xam-xam médecine saxal na ne jiinaat yi ne ci mbaam xuux mii ñu xam ci kër yi moo ne ci mbaam xuux mu ci àll bi ñii di ko tudde ngara ñii di ko tudde mbaam àll parce que ci Saalum dañ koy woowee mbaam àll mbaam xuux la ñu bàyyi xel ne képp ku ko lekk na mbaam xuux te lekk mbaam xuux nag dafa xaraam te ay lore kese ci nekk mbaam xuux bu dëkk ci àll bi la. jërëjëf sëriñ bi sëriñ Mbacke Abdourahmane moom la ñu doon àndal ci jataay bi